les Sénégalais ont besoin de cette justice-là. Il faut qu'on leur rende justice. te damay gis waa APR ils commencent déjà à prendre peur mais lii ce n'est que le début du commencement. Nous ne sommes que sur les questions financières mais li nga xam ne mooy la véritable justice ak seegul parce que am na ñoo xam ne ba léegi kenn déggu leen ñu tudd leen. L'ancien ministre de l'Intérieur, le ministre de la Justice de l'époque, Ismaïla Madior Fall, on a parlé de lui uniquement pour de petites questions financières. Moo ko defu ko, c'est pas mon affaire. Man je ne l'aurais pas poursuivi sur ces questions-là. Aujourd'hui, kenn tudd leen, mais ces gens-là avaient organisé un système de répression et de rafle des Sénégalais. Sénégalais yu bari fii lañ leen jàpp. Des Sénégalais ici ont été enlevés, assassinés. Am na ñoo xam ne dañ leen a jàpp am na ñoo xam ne fii manifestation on les a tués au vu et au su de tout le monde. Ce côté-là boobu phase ñëwagul. Nous ne sommes que sur la petite phase mooy des questions financières, des questions de détournement nga xam ne sax ñoom ñoo ko defoon. Le rapport Covid-19 ñoom ñoo ko defoon Macky Sall moo ko defoon ah. Bon, pensant que certainement du fi mës a jóge donc ñu def ko noonu rek pour amuser la galerie. C'est sur cette base dañu poursuivre un certain nombre d'entre eux. Bu ñu paree ci yooyu ces questions-là il va falloir aller sur les questions purement de crimes de sang yooyu foog ñu àgg ci. Mënuloo nekk dans un pays ñu rey ci 80 personnes mënuloo nekk dans un pays ñu gaañ ci des centaines de personnes. Mënuloo nekk dans un pays ne serait-ce que pour les milliers de personnes yi nga xam ne dañ leen a jàpp te defuñu dara loolu ngeen yaakaar ni dañu war a bàyyi noonu rek non waaye nañ jéggalante non ça il faut en tirer toutes les conséquences pour mu bañ a tee am ab réew noonu lay doxee. Sénégal bu ñu bëggee dépasser loolu bu ñu bëggee ëllëg keneen ku fi nekk ci dëkk bi nga xam ni lii kat bu ma ko defee dinañ ma ci topp y compris pour le magistrat bi nga xam ne moo ko tey jàpp la. tëj la te xam na ni defuloo dara. Il faut tirer les conséquences de tous les actes. C'est comme ça que les pays avancent. Il faut tirer les conséquences de tout ce qui a été fait. Loolu nag pour ñu def ko on a proposé un certain nombre de choses. Dëkk bi il faut changer. Je pense qu'on est en train d'aller vers des réformes mais des réformes très très profondes. Réformes profondes yi nag je pense que wax nañ ci waxu l'OFNAC il faut changer parce que c'est le siège actuellement de l'enrichissement illicite. Ñii nii ils sont tellement forts que ay enquête taxul nga jàpp leen enquête taxul nga jàpp leen parce que un vrai bandit qui réfléchit bien mënoo koo jàpp ci ay enquête waaye li nga xam ne kenn mënu koo nëbb mooy am maanaam ba ngay jël nguur gi yoruloo dara ñu jékki-jékki en 2 ans ñu gis ni yow kat jóge nga ci yoroo woon dara léegi tu es milliardaire. ñu laaj la foo jëlee say milliards loolu yomb na ku ne te loolu mooy enrichissement illicite loolu kenn mënu ko fee def tant que ñu ngi ci système actuel bi. OFNAC moo la ñu war a lancer li ñuy wax procédure d'enrichissement illicite bu ko keneen lancer OFNAC mën na ko arrêter te OFNAC comme ni ma ko yàgg a waxee sëñ Bassirou Gueye moo fa nekk te tant que ma nga mel ni OFNAC amul moom dañ ko jox OFNAC pour mu geler ko teg ko lem ko dugal ko ci poosam toog. di xaar puisque day xaar nag nous avons la majorité à l'Assemblée dañ ko fa jëlee en dehors de l'OFNAC mais le conseil constitutionnel bu leen fàtte ni ñi fa nekk ñëpp Macky Sall moo leen fa teg man na gëw ma ni nit dina xëy rek soppeeku bu ñu fàtte ni lu ne dund nañ ko avec ce conseil constitutionnel là lu ne dund nañ ko ne soyons pas naïfs le conseil constitutionnel dans sa constitution actuelle dañu ko war a dissoudre aussi dindi ko daal di teg beneen structure une cour ou tout ce que vous voulez man je n'ai pas la naïveté de penser que les gens ont changé maintenant les gens vont respecter la loi non il faut pas se limiter à des actes isolés conseil constitutionnel jël na benn acte rek tout le monde commence à applaudir non les gens n'ont pas changé c'est les mêmes personnes Macky Sall moo leen fi tegoon nañu réformer et ayons le courage d'aller vers une cour constitutionnelle man yooyu laa gis nga xam ne c'est des actes forts que le régime actuel doit poser
ma jàpp ni c'est les conditions sine qua non de réussite du projet mooy li ngeen di wax nii. gis nga le projet là du ay wax kese nii il faut de la stratégie dafa am ak acte yoo xam ne foog ñu teg ko avec courage et détermination loolu mënuñu yóbbu vers de véritables changements mais bu ñu fi toogee nii rek di xool nous avons une opposition qui pour une fois pour la première fois dans l'histoire du Sénégal on a une opposition qui a plus de moyens que le régime en place maanaam ñoom li ñu yor moo ëpp li régime bi yor maanaam ñun nous n'avons que nos salaires parce que ñun moom allah kulli al ñun xaalisu dëkk bi ñun naruñ koo jël duñ ko politiquer donc cela veut dire que ipso facto en puisant dans les caisses de l'État pendant 12 ans ils ont plus de moyens que nous léegi ku la ëpp moyen nga toog di ko seetaan ne non man je suis dans la rupture je vais xawma bon je connais bon c'est vrai il faut respecter les droits de chacun mais pour moi respecter les droits de chacun c'est respecter d'abord les droits des Sénégalais et les droits des Sénégalais c'est d'abord d'aller poursuivre tous ceux qui ont de l'argent public dans leur poche ou dans leur compte bancaire loolu mooy dëkk loolu mooy respect des droits te loolu tant que defuñu ko nag ci problème la ñuy dëkk ñii dinañ ñu sonal parce qu'ils ont trop d'argent public te arrangé wu leen ñuy yëkkati un certain nombre de procédures donc damay guddal à chaque fois mais pour man dafa jar ñuy wax loolu le projet pour qu'il réussisse il faut des actes forts et vous êtes en train d'en poser pour man il faut nit ñi di déglu ni il faut qu'on aille vers des actes forts une véritable rupture mais une rupture assumée gis nga ñii nii ce pays détermination moo ñu ciy génne radicalité moo ñu ciy génne parce que loolu moo tax ñu jël dëkk bi si Sonko n'était pas un radical heure bii duñu yor dëkk bi dañoo taxaw Macky Sall yëkkati tout ce qu'il avait jëmale ko ci kaw Ousmane Sonko il a fallu que ñu taxaw ci wetam ne ko jàmbaar lii radicalité rek moo la ciy génne mais gis parfois naan gars yi naan non pourquoi vous êtes yow da nga radical man mais moi je suis pas radical par rapport ak Sonko radicalité moo ñu ci mën a génne te puisque nous avons conquis le pouvoir en étant des radicaux il faut le gérer dans la radicalité c'est-à-dire que li nga xam ne ci lañ jëm te muy dëgg nag ñu xam ne lii dëgg la ñu jëm ci avec détermination loolu moo ñuy permettre ñu génn ci face à ces gens de cette nouvelle opposition nga xam ni ñun nous avons tous les moyens quand même de ramener de l'ordre dans ce pays il faut ramener de l'ordre et l'ordre c'est que sénégalais bu ne bu fekkee dañoo violer say droits nga mën a taxaw justice taxawu la